te barkeel ko te pour que jullit yëpp ngeen baal ma. waaw moom la ñu jël kaddu ndax moom mii surtout maam Fatou Fall Wade di suñu mbokk. waaw kër gu ñu dugg dañu fa mën nañu fa dugg ndax taalibe lañu waaye fii ter lañu fi mbokk la fi. man Thierno Fall. taawam sëñ Fallou Tine doomu Ndar la comme ñun. waaw kay mu def première guerre mondiale. waaw sëñ Fallou Fall. moom la deuxième mobilisation. chef de joxawaat doomam. ñu maamam ci rek. sëñ Ibrahima Fall nag. ñu jóor suñu Ablaye ñu jóor commune. waaw su doxalinam ak di gëstu maamam. moom dem na ba wér na. pour dinaa def wér na ñëw na Ndar di gëstu ci waxtaan bi. mu gëstu ak Makhtar Mbaye ay doomu maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk Ndar mu ñëw ni ma man de am na ku tudd Yankhoba Mbaye ma ne ko déedéet Makhtar Mbaye moom ci nekk ci armée yi ci Touba soo demee mu jógee Ndar dem Touba seeti Makhtar ànd ak Makhtar ñëw Ndar jox ko paas Makhtar ñëw Ndar moom di bëri ba ndax Makhtar ci ndaw wéy juróom yi bokkoon nañ ci ñi fa maam Cheikh indi woon ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu ñëw Ndar ñëwul moom kenn mbooloo la àndal mënoon nga xayma ñi ñu jóge bu ne d'horizon divers maanaam ñu jóge Kayor Bawol Ñambur Sine ak Saloum maamam bokkoon na ci ñooñu maam Cheikh Ibrahima Fall indi woon Ndar bàyyam di ko yóbbu armée bi ñuy siyaar ñu ne ko da nga xam ne ëkk wi njabootu chef li moom mu toppaat loolu di ko toppaat ba indi Makhtar woon ko place keroog nag bi gas place ba man fekkewu ma moo koy kéemaan bi nag. fekkewu ma wala ko wane de. mais ña fa fekke ñoo ma wax man de waroon naa ko fekk mais yàlla dogalul loolu. waaye de gas génne lensi li dara soppiku ci càng. turandoom ma nga ca moom. turandoom ma nga ca loolu. surtout maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga fa nekk foofu ci biir. mooy taw si yow lay xam ne. tudd ko Cheikh Ibrahima Fall. mooy taw si yow lay. waaw bàyyi topp ak ñoom. waaw kay donc ma gis moom li gars yi di wax seen génétique maanaam sama bokk ci dëkk ba. moom war nañu xëy na Touba lañ koy féetee mais moom doomu Ndar. ñoom doomu Ndar. la preuve sëñ Modou Ablaye bi muy ñëw di jël si xilaafa bi. dafa am nu ñu ko doon xoolee. waaw ndax doo Saint-Louisien dañu yaakaar ne Saint-Louisien kese la. ndeke Saint-Louisien ak leneen. wane na baatin ci falu moom ci wane baatin bu wér. samp na ba sampaale nit. sëñ Modou Aminta bu jotee ci xilaafa bi ba nekk xale boobu Baye Fall yi sëñ Modou sëñ Ablaye kon ñun jéego yi ñuy def jaadu na ndax jëkkoon nañoo ñëw boobu amee nekk fi mais bu ñu fa wàññi koo ñëwaat dafa nekk lu jaadu ñu nit la mbooloo bi Fall ñu ngi bokk yow naqar bu wér ndax sëñ Modou Ablaye suñu wéyjur la woon wéyjur moo tax kii sëñ bi seqe na tànk bu yóbbu mbooloo bi yëpp ci këram ndax fonk jéeri mi ñu ngi ñaan suñu borom bi mu gën a kattan yan bii suñu borom yan yaraa la yan ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall mu woyof toll sa kaw yàlla suñu borom bi gën koo yaatal bi gën koo xëcc mu jëm ca kaw loolu mo sëñ Seydina sëñ moom la xam nga arab bi na wax ne innal abrar birru silatul walidi ak lul uudi abihi dañu birru moo doo xam ne loolu def ngir yàlla bi ci gën jëf ñu yàlla moo di jàpp koo xam ni da ngeen bokk ay waajur wala seen waajur buggante woon nekkoon te moom mii ñoo bokk waajur ñoo nekk ay doomu mu xam ka li ma gën xaw jaaxal sax ci moom Cheikh Bintou mii moo di li mu bëgg gëstu xam nga xam-xam caractère inter gëstu ndax jéego yi mu def ca Ndar dafa rëy armée li mu sulee xam ne moom ci jéegoom la sulee ko loolu lu mag la ci Ndar parce que wane na leneen ci Ndar dëgg la. ci maam Cheikh Ibrahima Fall te maam Cheikh Ndar rek la am bi sëñ Ba dafa ñetti deelam yooyu laaj ku xam jël yi nu mu tekki kenn mën ko tekki maam Cheikh ñu moon ko mu ne Ndar nand Ndakaar ci la yebal maam Cheikh Ndar mu def lépp Ndar ba Gànjool maam Cheikh la Ndar ba Gànjool maam Cheikh la waaw donc te yow da nga ñëw da nga ko dundal teel ci histoire wane fa loo xam ni jàmbaar rek ma kon du la wax ni jàppante woon noonu ak yow waaye xëy na sax boobu fekk na fi sëñ bi
bu ñëwee fekk sëñ bi wax nekk ci sëñ bi. jàpp doomu sëriñ bi. waaye léegi sëriñ bi noonu fekk. yaa ngi ñëw waaw. léegi sëñ Modou Ablaye. dëgg la. di sëñ Ablaye Fall. wallaahi. di Cheikh Ibra Fall. di Ndar Ndar. kon sëñ bi ñu laa xamal ni kuréel bii ñëw bi tey jii mooy fedd la. fedd la suñu diggante ak yow. jàpp na jàpp boo xam ne. jàpp du gën dëgër. xam na ne fii tam suñu kër yow suñu dara la. jërëjëf loolu doy na. waaw waaw waaw. jërëjëf.